asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum gis ngeen ñu ngi nii si liggéey bi waaw ñu ngi nii si liggéey bi dafa naa ne heure bi nekk nii guddi na heure bi guddi na dafa naa dina juumul daal ñu ngi si 2h58 du matin maanaam 3h yi manqué tuuti gis ngeen tu nekk nii ñu ngi nii defar garab yi kii mooy le nouveau médicament contre le diabète waaw garab bu bees bi ñu defar si wàllu diabète moo nekk nii ni ñu liggéey nii voilà hypertension lañ doon sol mais lii mooy hypertension tension bu yéeg lii mooy garab bu bees biñ ci liggéey nii mooy hypertension artérielle bii wàcce tension si lu gaaw kii moom lu tension te wàcc si kàttanu yàlla boo ko jëlee dina wàcc mais nag li ma leen di conseil rek mooy bala ngay ñëw ki am tension bëgg ko faj bala muy ñëw na def bilan au moins na def un bilan rénal ñu xoolal son taux de créa albumina urée sanguin bu normal la bi ñuy jox garab incha allah loolu mooy condition moo nekk nii léegi nañ koy liggéey voilà su ngeen ko dina waaye nag ñu ngi si liggéey ñu ngi si liggéey voilà liggéey bi moom yombul de ñu yaakaar dafa yomb yombul de heure yi daal moom dañ si ne ba fajal fi nekk war a xëy liggéey voilà li mooy indi retard léeg-léeg mooy waral léeg-léeg maa ngi xaw a yéex a commencé suba gi ndax it da nga ne si liggéey bi ba yenn heure nga bëgg a xëy du yomb waaw kii mooy garab gu bees gi ñu defar si diabète waaw lu diabète wàcce suukar garab gu yéeme ngeen di gis ni li mooy sunguf bi di ñaan yàlla yokk wér rek si réew mi bu ñuy sonn daal nit ñee tax voilà kii moom liggéey bi yombul gis ngeen ko nii yomb yëpp léegi dañ ko liggéey nii yëpp nii mi ngi nii loolu yombul de waaw yombul ñu nga war a gën a góorgóorlu xam ne daal wér mooy lépp lu ñu mën a am te amul wér amul daal ñu ngi yor ay millions fu nekk nii ko tëral hôpital bu sañoon yàlla jël millions yooyu te jox ko wér ndax wér moom loo ko jënd amul njëgam waaw garab gaa ngi nii lii moom mooy dimbal ñuy dundal wàllu suukar bu yéeg wàllu jabat lii moo leen di dimbali ba yàlla mën na saafara walla kii sunguf bu doy waar la bu doy waar dara wàcc kii nag mooy hypertension artérielle kii mooy waaye garabu tension hypertension artérielle waaw gis nga ni hypertension moo koy wàcc si lu gaaw voilà kii mooy bu hépatite B nit nag feebaru hépatite luy hépatite yéeg tant que agul si cancer mi ngi nii boo ko jëlee mu wér bu dee sax donj yi commencé soo ko commencé res boo ko jëlee daf lay faj si kattanu yàlla kooku moom ñu jublu nag si xam nga diabète bi ñaari façon garab la kooku mooy sunguf bi kii mooy beneen xob bi ñuy boole sunguf si moom la ñuy war a jël voilà voilà moom ñaari xob yi lañuy boole voilà liggéey bi yombul voilà ñaan yàlla dolli dal ci réew mi dolli fi jàmm li ñuy sonn nit ñee tax fi mu nekk nii wér daal moom
lu ko nit jënd daal ëpp na voilà bu doy waar nga gis bu doy waar bu doy waar bu doy waar yàlla dolli dal ak wér si réew mi ni moom liggéey baa ngi nii yombul de ñu koy waxee toujours yombul de waaw nag si lañuy fanaan fi nekk nii yombul de jàmbaar sawaare moom bala nga ko mën defal dëgg suuf sedd loolu yi moom day yomb suuf seddee boo defal mu nangu loo ñaan mu nangu waaw suuf seddee daal lépp lay yomb loolu ñu yàlla boo koy ñaan ko suuf bu sedd guy waaw waaw yombul de ñi nga xam dafa yombul de liggéey bi yombul daanaka ñu ngi si 3h05 du matin ñu ngi koy jàppoo rek waaw suñu yitte daal mooy nit ñi am wér mooy lépp loo mën a am daal moom wér amoo dara waaw garab moom boo gisee waruma si kenn sam bopp rek waaw yow benn waay dafa ñëw ni ma sëñ bi waaw moom xanaa fi ne mën a ubbi ay cabinet si région yi ma ne ko déet région yi ma fa ubbi ay cabinet ku ma fay toogal faj du lu ñuy battale xam nga faj moom du lu ñuy battale bu placé teg fa nit ni jaayal ma si am faj mu ko wóorul bi faj daal da ngay recevoir nit ki waaw mu ñëw toog nga xool ko xool yaram xool lu am lu yaram attel nga jox ko loolu daal mooy li gën a war sax waaye battale bi moo wóorul battale bi wóorul batal daal am faj kenn du ko batal bu ma ko defoon fi mu nekk nii ñu koy wut ñëpp bu ma xëyoon bàyyi fi cabinet bi teg fi keneen bu ñëwee fekk ma fa ne ah sëñ bi léegi daa am xaalis bàyyi leen liggéey bi waaw faj daal nit ñi mu am naa bu ñuy xam ak ne ndax bu ma ñëwee laay gis lañ lay wax ndax bu ma ñëwee yow laay gis waaw faj boobu kii la war a faj dafa am solo mu xool la dalal sa xel lu am solo faj moom du boutique de ñëw jënd rek dem waaw moo tax tegtal yi baax na waaye léeg-léeg nga déplacé mu jaral la nga ñëw toog dafa am solo de waaw ndax li nga mën a toog nit ci waxtaan ak moom moo xelal la bu la fajum sax xelal la dafa am solo dafa am solo lool dafa am solo gars yi ñoo bëgg lu yomb la lekk ko wala gis ni muy jaay garab si mbedd mi rek ne suñu sàmbalaay li jaayal rek nga jënd wóorul man jaay dooma kenn sama garab moom loxo ak loxo rek mooy jox garab dama lay gis loolu jox la waaye yóbbante moom wóorul yóbbante wóorul de ñu leen yombal affaire yi waaw liggéey baa ngi nii de yombul
julli garab heure yi dafa am solo lu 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 am solo yi nga xam ne suuf sedd na loo si ñaan borom may la loo si ñaan borom bi may la loo si ñaan yàlla may la mën la ko may si kàttanam garab dafa am heure bu ñu koy wut dafa am heure bu ñu koy denc dafa am nu ñu koy denc dafa am heure bu ñu koy jaay waaw heure bu ñu koy defaree dafa am solo ndax boo bëggee mu barkeel dafa am loo xam ne koy respecté waaw dafa am solo le respect de l'heure de cueillette pour bi ngay wut garab bi dafa am solo ni nga koy denc moo koy weere dafa am solo garab gi sax si ndox ak garab gi sax si xeer ak garab gi sax si suuf bokku ñu ñuy faj garab it boo koy wut dafa am nu wutiin de waaw ndax garab gi nga xam ne maanaam da nga ko wut bu nawet ak garab gi nga wut noor ak bu noor bi jeex seeni capacité nekk benn waaw daf na bàyyi xel bu baax a baax a baax bu baax a baax a baax garab dafa am heure am waxtu ñu koy wute mat a bàyyi xel lu mat a bàyyi xel gis ngeen garabu ngolloñ moom daanaka bu nawet bi ñëw garab bi dañ koy dénk seen secret moo tax gars yi di ko fal di préféré wut nawet waaw weer nag boo koy wut moom ren moom boo koy wut li si ëpp si garab wut ko bu noor bi soree rek ba nga xam ne ndox bareetul si suuf bu defee da ngay soxla si élément minéraux da koy am ferñeent yi day bari si garab bu dee xob na wut ko yor moo gën bu naaj yi génne tuuti ndox bi si xob bi wàññeeku mooy gën wut xob ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax garabu mbante boo ko wutee guddi mbante nga guddi ko guddi bu suuf seddee nga wut ko te booy wut war garab gi yëpp ngay wut doo ko bàyyi dara xob bi ren ak car bi kooku de bu dee cancer bi soo commencé lu si baax moom mbante maal ñu koy wax le cassia occidental wala le sénat occidental garab bu yéeme la garab bu yéeme moom mbante maal yal na yàlla dooleel Sénégal yi may leen wér de lu ko waay jënde jar na ko wér mooy lépp wér mooy lépp wér bismillah waaw garab bu jabet faram donc ñaari garab yi ñooy ànd booy faj jabet ñaar yi ngay boole bii ak bii kii sunguf la kii xob la mais dafa am sunguf si biir waaw donc ñaari la ñuy utiliser kii moom lu gaaw su wàcce suukar bi la kii day wàcce suukar mais day protéger les reins en même temps ñaari rôle lay jouer day raxas aussi sidit yi fexe ba li ñuy wax rétinopathie diabétique doo si àgg dem ba sidit yi fasu ndax jabet tant que yaa ngi jël yi doo si àgg bu soobee Yàlla waaw li la ñu indoon donc si liggéey bi tey moom garabu tension beeg diabète moo nekkoon liggéey bi
kon yàlla na yàlla dolli wér dolli jàmm dolli naataange si réew mi ñu ngi leen di nuyu leen ziar nag di leen di ñaanal jàmm ak tawfeex jërëjëf